dikkati naa ñii nga naan bonne rentrée ñi naan bonne santé économique bu réewum Sénégal tribune yéene kaay naan man dara ca amul rentrée ba moom rik fa sa baaraam ma ñëw waaye bonne santé de l'économie sénégalaise bi yéene kaay bi média bi naan man ma ne la am nay mbir yoo xam ne moo dijjati daal di sànni géej te xam nga ni nag dëgg du teew ñuy nataal tribune yéene kaay naan kon ministre des finances jëlal chaise toog ma xamal la ni Sénégal ma ne la def ngeen emprunt obligataire jaarale ko ci marché financier bu UEMOA lu toll ci téeméer ak ñaar fukki milliards weeru mars bee ñu génn la weeru avril ba ca topp ci wennu at wi ngeen defaat génneen emprunt loolu lépp nag ngir projet Sangomar bi ngeen ne daf ñuy génneel pétrole lépp nag tegu ci ndoddu sénégalais yi ndax ñoo cay dee daal di koy fay ñu ne deetawaay ma ne la waxtu woowu nga xam ne yéen a ngi dem di defi emprunt te ngeen naan Sénégal moom ci wàllu koom lépp baax fa yàllaaxu turbine yéen kaay naan leen dara baaxul lépp cher ci réew mi ñu nekk te naa la xamal yow ministre des finances ne la waxtu wa nga xam ne yéen a ngi taxaw naan Sénégal lépp faañ ci wàllu koom fii nag la njëg seeree kay dépense bi ma ne la daanaka ngir góorgóorlu matal ko waaye dana xëy daj loo xam ne mburu daju ko daanaka ca taal ba ñu ne déeta waaye location cher ba jéggi dayoo te tafu nag ci ndoddu góorgóorlu ay facture yoo xam ne bu gën a cher sa morom nga ne biye raw dem leen xool facture courant fi mu ne dañu koo yokk ba ku yor sax facture jooye la desee ñu ne déeta waaye ndox mi ñëw doggali askan wi te koomu réew mi nee ngeen mi ngeeg bonne santé waxtu woowu ma ne la Sénégal koom gu taxaw xaalis liquidité amu fi tax ba si diirub ñaari weer ngeen dem lebi te ñàkku koppar gu taxaw daar ci kees yi moo tax ngeen dem def emprunt yi tey nag bu ngeen nee réew mi daal dox na yéeni kaay des médias bi naan damay laajte ban Sénégal ngeen wax du Sénégal gii nga xam ne fi la góor la di xëyee di fi gontoo te bu wàccee du yóbbu dërëm kër ga du fanaanoo dépense njàqare du ko tongal ci waxtu woo xam ne l'école baa ngi ubbeeki jafe-jafe Dakar Times naan man laataa ngay dem ci jafe-jafe ubbi gi ma xamal la ni jafe-jafe remaniement am na ci réew mi te sax remaniement gi Dakar Times naan kon président Macky Sall tegal ci suuf ndax waxtu wa nga koy defee moo baaxul bari na ay mer ba futt yoo xam ne am na ci sa biir yow président Macky Sall muy APR muy sa coalition Benno Bokk Yaakaar te na la leer ni ministre yi nga xam ne dañ leen di génnee ci gouvernement gi fa yàllaahu yow président Macky Sall duñu campagne Amadou Ba am na ñoo xam ne wékk nañ seen i yaakaar fi mu ne ngir nekk ministre yow président Macky Sall boo leen jëlulee fa yàllaahu duñu campagne Amadou Ba la gën kay moom moo di ministère yi nga xam ne amul ku fa ne muy mbay gi di agriculture di tàggat yaram sport waaye tam càmm ji élevage nga jël fu ne roof fa kenn ndax nag boo soppee gouvernement gi dàq ay ministre seeni militant ma ne la Sall yow duñ leen woteel wala boog nga def leen rek daal di écarté nag yow président Macky Sall ña nga xam ne nag ay ministre lañ waaye duñu ay politique le soleil yéene kaay naan kon politique fi mu ne moo nar a tasaare réew mi mbir yaa ngi gën a metti nag ci élection présidentielle yi daanaka ma ne la fiche de parrainage téeméer boo jël juróom fukkee jël nañ ko barki démb ña nga woon ci téeméer ak ñaar fukk ak juróom benn ciy candidat démb ña nga ca téeméer ak juróom ñeen fukk daanaka ñaari téeméer candidat benn moo ca manqué te tey jii benn ba day mat ndax ña nga wéy di retiré fiche yi gars yi Ousmane Sonko yu moom fas yéene ca xabal président Macky Sall dem kalaame ko ca toitekaay bu gën a kawe ba le témoin yéene kaay naan man Ousmane Sonko kay gars yi dañ koo tere jël fiche Ousmane Sonko jaagari kalaame leen yemu ca moom Ousmane Sonko fas na yéene nag jommal président Macky Sall ndax nag candidature am yu bari yi ñu samp du ci ñàkk kenn koo xam ne ma ne la ca Pastef dana jàllale le soleil naan leen ma ñëw rek am na kenn koo xam ne moom dafay Khalifa Babacar Sall lu doon na beneen Khalifa Babacar Sall soobu ci lang gi ñafar ak Khalifa Babacar Sall bi ci l'enquête ngir xool nag kii kumu en tout cas caution bi moom le soleil naan man fanweeri million la ko amul tàbbil géej le témoin naan man société civile ña nga ngémbul Ousmane Sonko naan formulaire parrainage nan nga ko jébbal mooy dëgg lii ñu teg Ousmane Sonko ñaaw na wala Walf Quotidien naan man yeewi askan wi daal kenn demul ñu des ñoom daal fi mu ne chacun pour soi la ku ne ma nga ngémbul boppam kaas gi ma ne la ba xëcc fiche parrainage jotee ku ci nekk da nga dem ni yoon xëcc sa fiche ne ciel ak moom kenn xeexatul ndax kenn waxalatul kenn vox populi naan en tout cas présidentielle bu nar a neex wala ñaari téeméeri candidat daañu ko ëpp ci réew mi yéeni kaay bi naan man ba tey waxtu woowu moom président Macky Sall day ma nga dalal njabootam ña nga xam ni ñoo meroon moom Sall nay délégué yi ci boppam dina leen wutal ñu leen wuutu ndax mer gi lay bañ fi mu ne ci coalition tribune yéeni kaay jox kàddu Biram Mbarou Diouf coordonnateur bu mouvement action pour le développement naataange ADN di responsable Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Fatick di ñaax mbokku APRam yi waaye tam mbokku bennoo mi naan leen fi mu ne xëccoo gi xiiroo ngeeg ŋaayoo gi waaye tam hésitation gi na dakk ma ni la Biram naan leen ba ñu bokkee Benno Bokk Yaakaar ngor moonu ci boole woon te ngor googee dafa war a wéy ak président Macky Sall mooy nangul kook dogalam ànd ak candidat wam bii woteel ko vox populi mel ni ku naan kon dina métti de ndax maître El Hadj Diouf ma bokkoon seen ndaje ma démb ci boppam dafa gestu moom ne leen man candidat laa te ma nga ci seen biir turbine yéen kaay waxtu woowu naan man port autonome bu
Ndakaaru président Macky Sall na ci wax directeur bu ñu mën a fal terewul port boobee dund jafe-jafe yoo xam ni maar day taali waxtu woow école a ngi ubbi jàngalekat yi manqué ba maar day taali ñu ne déetawaay ña nga xam ne ñoo fi des ak ñëw fas yéene jàmmaarloo nguur gi loolee nar a andi jafe-jafe ci année scolaire 2023-2024 bi yéene kaayib des média bi naan man fem ne moom ca diiwaanug Matam ay téeméeri jàngalekat ni ki démb ubbiwunu ñëwuñu ca diiwaanug Louga téeméer boo jël fanweer rek ci ndongo yi amuñu extrait de naissance Biram Gueye bu sayam sa xamle ni ndoorteelu njàng mi day nar naa métti ren jii ci réewum Sénégal 24 heures yéene kaay naan man njàng mu métti ca Matam moom ñetti téeméer juróom benn fukk ak ñeent ci jàngalekat ak professeur dañ leen war a remplacer ca Sédhiou juróom benn téeméer juróom ñaar fukk ak ñett ci classe ay mbaar la ca Louga nee ñu fukk ci professeur manqué nañu juróom ci école primaire amuñu jàngalekat lu toll ci ñaari téeméer ak juróom ñett fukk ak ñeent ci classe ay mbaar la lu ëpp fukki junne ci table banc daal di fay manqué SAEMS yéene kaay bi naan man njàngum ren bi xel dalu ci ndax bari na ci l'école yoo xam ne fi mu ne ndox mi nangu na ko yenn yi moom dafa daal di saxub ñax ba mel ni ay tool te ubbi teg l'école gii dafa àndut ak waxtaan moo taxit jafe-jafe am ci l'info yéene kaay naan man recteur bu UCAD ma ngay wax ñoom intellectuel daal di wax nag ci réewum Sénégal ak jafe-jafe yi nga xam ne am na ko xam leen ni fitna ci wàllu politique mësta amee bu toll nii ci réewum Sénégal vox populi naan man en tout cas politique bi jaxasoo na candidat yi bëri nañ te réewul am na ñoo xam ne ña nga booloo ngir xeexal seenu gox ensemble pour Mbàkke dajaloo diggante Sëriñ Galas Amina doomu xalif général ba woon El Hadji Bara Mbàkke Xaadim Bamba Sarr Abdoulaye Khadlo Aliou Diouf Sëriñ Saaliw Mbay Caccoo ak Birane Fall fas yéene jooyanti Mbàkke daanaka ñetti téeméeri million ma ne la jël nañ ko ci seenu gafa ngir jàppale Mbàkke googee waxtu woo turbine yéen kaay naan man en tout cas Sénégal ñi ngi ñuy dig ñongoo xam ne gisuñu ko seenuñu ko laas naan man waxtu woowu Sëriñ Muntaxa Mbàkke taxawal na ak fatwa ca Touba moom xalif général bi ne léegi ca Touba képp ku fay sampub daara wala juma da ngay xaar autorisation waaye tam supervision Touba xalif bi naan leen dootuñu nangooti kuy jàngal suñu doom lu méngoowul ak njàngaleem Sëriñ Touba waaye tam lu méngoowul ak yoonu imam Malik bi nga xam ne ca lañ tënku xalif bi naan leen ñun ay sufi lañu te ndonoog Sëriñ Touba ci boppam la ñu bëgg mu doxee ci Touba ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm